bismillahi rahmaani rahim. ok mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar alhamdulilah del sawaan nañ seen darsu matnul axdari fi ibadat ala mazhabil imaami malik ñu ngi ci ñetteelu dars bi mu mel ne kon bi ñuy mujj yëkkati jotaay bi ñu ngi woon ci fi mu doon waxe naan fi mu doon waxe naan jamati woon waay ok fi mu waxee fi mu doon waxe naan wa yanha anil munkari wa ya'muru bil ma'ruf wa yanha anil munkari wa yaxrumu alayhi al kazibu wal ghibatu wan namimatu wal kibru wal ujbu wal riyaa'u was sum'atu wal xasadu wal bu'du wa ru'yatul fadli ala al ghayri kon foofu la ñëwoon mu dolli ca ne wal hamzu wal lamsu wal abasu was suxriyatu wa zina wan nazaru ila al ajnabiyati wa talazzuz bi kalaamiha wa aklu amwaali nnaasi bi gayri tiibi nafsin wal aklu bi shafaati aw bi diin wa taaxiru salaati an awqaatiha mu ne wal xamsu bokk na ci araam tamit mooy li nga xam ne moom la ñuy tuddee ragaju wal lamsu ak li nga xam ne moom mooy ñaleju ñaari yëf la yoo xam ne dafa am ñoo xam ne dañ koy def di ko jëwe alxuraan wàcc ci tëkku ci ñi koy def ba ne waylul li kulli humazatil lumaza tuskare xurumbugal ci sawara ñeel na képp koo xam ne dafay jëwi bët tey jëwi làmmiñ jëw boo xam ne nit ki ci ay bëtam la koy defee nga xam ne kam jàkkaar lool wala boog ñam jàkkaar lool ñoo xam ne kii diw sàngam lay jëw moo xam da koy dafa jëfandikoo di ragaju wala muy piis wala daal ci ay bëtam daal lay fexe ba wax ci loo xam ne danañ xam ne diw la bëgg ayibal loolu mooy kuy jëwe bët mooy ragaju ngalaju nag mooy da koy def ci li nga xam ne mooy aw làmmiñam yooyu yëpp yu doy waar la yoo xam ne yu nit ki war a moytandiku la ndax sunu boroom tëkkoo na ci sawara waaw jëwe bët wala ngay jëwe làmmiñ wala basu ak fo itam lu mat a moytu la ndax xam nga am na fo yoo xam ne fi ne nii moom da nga koy xool xam ne lii dafa araam ndax ci biir ci boppam dañ cey def loo xam ne loola daa araam waaw waaye am na ci xeeti fo yoo xam ne nag moom nekkul loo xam ne moom ci jëm boppam dafa araam bu fekkee ne ca lañ yem rek waaye lu mu ci mën di doon baril ko moom lu mat a moytu la baril am po lu mat a moytu la ndax day sànk ak dund rek waaw wasuxriyatu ak li nga xamante ni moom moo di reetaane waaw reetaan nit ak di ko kokkaleeg yu ni demee loolu lu mat a moytandiku la sunu boroom tabaaraka wa taala moo ko tere ci alquran ne kenn ci yéen buum di reetaan morom ja ndax amaana kooku nga xamante ni moom ngay ñëw di ko ree moo la gën mu ne kon bu ko jigéen def bu ko góor def bu góor reetaan góor bu jigéen reetaan jigéen bu kenn daal ree kenn ndax ka ngay ree leeru la ba xam moo la gërëm déet bari waa na ngay gis nit di ko xeeb di ko reetaan di ko kokkali te fekk moo la gën fa yàlla foofu yoog wa zina bokk na ci li nga xam ne itam araam na ñu war ko wattandiku muy njaalo te mooy joteeg jigéen joo xam ne ab sëy dox seen diggante mi ngoog ci bàkkaari mag yi la bokk wan nazaru ilal ajnabiyati bokk na ci li nga xam ne itam araam na tere nañ ko mooy xool jàmbur boo xam ne bu jigéen la jàmbur ci yow nag mooy jàmbur ci yow tey jigéen mooy koo xam ne araamu laa denc ci soxna maanaam araamu la ci denc maanaam mën nga koo jël def ko soxna képp koo xam ne
mën nga koo jël def ko def ko soxna rek araam na ci yow ngay xool jëme ci moom. donte na nag bu dee ci ngir Maalik daganal nañ nga xool li nga xam ne moom mooy tenq ya ak kanam ga su fekkee ne jubluwoo ci bànneexu te yaakaaroo ci fitna su boobaa danga ko sañ. waaye nag soo ci yaakaaree fitna wala nga jublu ci bànneexu rek su boobaa mu daal di araam comme na lay araamee rek. waaye lu weesu loolu moom suñu ko jaa xool. kon wan nasaru ilal ajnabiyati jaambur bu jigéen mooy képp koo xam ne maanaam mën nga koo def soxna rek te jotagut a nekk sa soxna kooku dafay araam ci yow ngay xool jëme ci moom. waaye nag su xasee nekk sa soxna moom dagan na nga gis léppam. boo demee ci ashalul masalik ma ngay wax ne nit ki su fekkee ne xas na ba denc soxna diggam ak soxnaam amu ci kenn koo xamante ni ña ngi lay tere nga gis la ci sa morom. kenn ku ci nekk mën naa gis léppi moromam ñu ngoog. kon jàmbur bu jigéen kon araam na nga koy xool ngay xool jëme ci moom. wattalazuzu bi kalaamiha ak bànneexu ci ay waxam. waaye bànneexu ci ay waxam yëpp zaria la yoo xam ne moom ci jëm boppam nekkutoon maanaam la tax ñu koy tere mooy dañuy bañ nga àgg ca lu mag la mooy njaalo la suñu borom tabaaraka wa taala tere. bépp bunt boo xam ne da caa jëm nag mu far ko terewaale nga xam ne li muy bañ rek mooy nga àgg ca li nga xamante ni moom mooy njaalo ga. waaw moo tax lépp loo xam ne mën naa sabab nit ki àgg ca njaalo googu ñuy bañ sunu borom tabaaraka wa taala far ko terewaale muy xool jàmbur bu jigéen nag ak bànneexu ci ay waxam ndax xam na ne yooyu yëpp moo mën a xëcc nit ki ba far ko indil ko moom maara deytaali mu far tàbbi ca loole nga xamante ne moom la ko yàlla doon tere. wa aklu amwaali naasi bi xayri tiibi nafsin bokk na ci nga xamante ni araam na itam mooy lekk alali nit ñi ci lu dul seen teeg bakkan. lekk alali nit te xolam seddu ci. waaw saa boo fexee ba jot ci alali nit te xolam seddu ci rek yaa ngay def lu xaram. waaw kon alal ji nga xam ne mi ngi lay dikkal moom faaw daf laa war a jóge foo xam ne fu lew la. bu fekkee ci nit nga ko jëlee tamit nam def ba ñëw ci yow nekk loo xamante ni lu leer la. benn danga ko liggéey ñu fay la ko wala boog mu jox la ko ci li nga xamante ni moom mooy xol bu sedd. te it nga moytu def loo xam ne da ngay fexe ba jot ci te fekk xëy na dafa am lu mu yaakaar ci yow ba tax mu jox la ko te fekk loola niwul ci yow loolu ba tey doo ko sañ a lekk. kon daal lépp loo xam ne yaa ngi koy jëfandikoo ci wàllu alal daal na nga fexe ba buy ñëw ci yow mu ñëwin woo xam ne ñëwin wu lislaam nangu la. waaye bul sàcc nit bul nax nit bul agressé nit ñu ngoog. wal aklu bi shafaa ak lekk ci tinu. sunu borom tabaaraka wa taala defal la daraja nga nekk fi bërëb nit ki am lum soxla nga war ko mën a lijjantil ngir sa daraja jooja la nga koy lijjantil nga bëgg wëlbatiku di ko ci laaj alal. waaw loolu mooy lekk ci am tinu. loolee tamit dafa araam dañ ko tere. boo koy def danga ko war a def ngir yàlla rek ndax sa daraja jooju nga xam ne moom nga am ba yàlla dogal nga mën cee lijjanti nit daraja jooju joxu ko sa bopp yàlla la ko jox. comme yàlla la ko jox nag boo cay lijjanti dara loolee danga ko war a def ngir yàlla waaye waroo ci laaj alal. ndax wal akul bi shafaa lekk ci li nga xam ne moom am tinu defal nit intervention ci sa daraja ngir ay mbiram lijjantiwu mu ne loolu kon waroo cee laaj dara ngoog. aw bi diini wala boo ngay lekk ci turu diine benn danga laaj loo xam ne danga ne yow mii boo ko jotee man buñ la ko joxee danga ko yóbbu ci daara yi wala boog danga koy
danga koy tabaxee jàkk wala nangam ak nangam projet diine yi daal nga ci taxawal ba pare ñu jox la ko nga yóbbu ko sa kër loolu lekk ci turu diine la. wala nga melokaan woo xam ne buñ la gisee dañ lay teg nitug diine ba yëkkati alal di la jox ngir diine ji nga xamante ni moom moo nekk ci yow moom lañ yaakaar ci yow te fekk yow loola newul ci yow yaa ko mer rek ngir bëgg ñu jox la alal loolu itam ba tey alal jooja ngay lekk aram na ci yow. kon daal turu diine daal bu ci lekk loo xam ne loola ca dëgg-dëgg niwul ci yow wala boog la ngay woote néewa ca. wa taxiru salaati an awqaatiha bokk na ci nga xam ne araam na tamata moytandiku itam mooy yéex julli walif ay waxtoom maanaam bu fekkee ne sunu borom tabaaraka wa taala dafa digle julli daf ko wutal ay waxtu inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawquuta comme julli dañ ko wutal ay waxtu nag julli gune waroo koo génne waxtoom te ngant waralu ko waaw saa boo xamante ni maanaam julli jot na amoo benn ngant nga xoole ba waxtu moxtaar wa génn te ci lu dul benn ngant rek tab bi nga ci bakkaar te sax ci bakkaar yi mu gën a mag la bokk waaw wan mi azima zan bi noonu la ko suñ bi waxee maanaam bakkaar bu màgg-màgg la te mooy julli jot nga lànk bañu julli ba moxtaar ma génn kon daganul ci mukallaf kon muy yéex a julli ci lu dul ngànt wala yaxillu lahu suxbatu fasiqin daganul ci mukallaf itam muy ànd ak saay-saay kàccoor koo xam ne day def ay mooy yàlla di ko fésal am mooy kotu yàlla daal moom daganul ci yow ngay ànd ak moom ndax xam nga àndandoo dafa mën a wàlle lool waaw léeg-léeg nit ki melokaan woo xam ne melokaan bu baax la waaye ànd ak nit ñu baaxu rek tax muy mujj soppi ko lool ba koo gisoon sax da nga naan xanaa kii du diw te àndandoo rek moo ko waral moo tax ñu tere jullit bi muy ànd ak koo xamante ni ab saay-saay la ab kàccor la wala mujalasatuhu li xayri darura bu mu jekki yàlla ak moom maanaam bu mu ñëw di toog ak moom te fekk ne lor waralu ko lor nag léeg-léeg muy am léeg-léegi ngeen bokk jotaay boo xam ne jotaay ba danga fa am soxla moom itam mu am fa soxla ngeen daje fa loolu mën neexuta moytu wala ngeen bokk oto wala daal ngeen bokk jotaay boo xam ne yow da nga cee amul pexe waaw loole rek xëy na lañ la ca may ndax loro ko waral waaye su fekkee ne am nga ci menn pexe daal fépp foo xam ne ab saay-saay dafa toog moom boo ci amee pexe nga bañ faa toog loolu mooy li dagan ci yow moom mooy li yelli ci yow wala yatlubu ridal maxluqiina bi saxatil xaaliq mukallaf itam bu mu sàkku ngërëmal mbindeef yi ci loo xam ne dafay jur merum yàlla waaw ne ndax xaala allahu subhanahu wa taala yàlla wax na ci alquran ne wallahu wa rasuluhu axaqu an yurdoohu in kaanu muminin waaw yàlla sunu borom tabaraka wa taala wax na ci alquran ne yàlla ko yonenteem sàkku seen ngërëm moo gën a yey di sàkku ngërëmal keneen waaw booy gërëm loolu yàlla booy gërëm loolu yonente bi ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam li muy santaane moom la yàlla santaane li muy tere moom lay tere kon nag mën ngaa sàkku ngërëmam mën ngaa sàkku itam ngërëmal yàlla ndax benn la rek waaye ñii rek daal ñoom ñoo jara sàkku seen ngërëm keneen koy sàkku ngërëmam ci doomu aadama yi tamit na fekk kooka la muy santaane dafa dëppog la yàllay santaane la muy tere dafa dëppog la yàllay tere kon kooku booy sàkku ngërëmam kon day mel ne ngërëmal yàlla rek ngay sàkku ngërëmal yàlla ngay sàkku waaye nag sàkku lu neex bindeef te loola ñu gis ne dafa naqari yàlla sunu borom tabaraka wa taala loolu ko am xel du ko def moo tax yonent bi alayhi salaam wax ne moo tax mu ne wa qaala alayhi salaatu wasalaam laa taa'ata li maxluqin fi ma'siyatil xaaliq yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na maanaam wëreesuta topp koo xam ne ku ñu bind la ci loo xam ne dafay jur merum aji bind maanaam dafa nekk loo xamante ni maanaam ak mooy yàlla la
mooy aji bind ji loo xam ne dafay jur mooy aji bind ji deesu ko toppe koo xam ne ku ñu bind la maanaam koo xam ne yàllaa ko bind mu digal la dara te loola yàlla tere la nga dem def ko loolu xel nangu ko sa moroomum jaam moom bu ko topp ci loo xam ne dafay jur merum yàlla sunu borom tabaaraka wa taala dafa nekk loo xam ne itam ak mooy yàlla la kon nag lu la waaye di digal loolee na dëppoog ndigalal yàlla lu mu lay tere itam na dëppoog tere yi yàlla su boobaa boo ko toppee ca loola yàlla nga ko topp waaye nag su fekkee ne daf lay tere loo xam ne yàlla terewula ko daf la koo digal wala mu lay digal loo xam ne yàlla daf la koo tere ba pare nga nangu ko topp ca loola mara diitaale loolu moom daanaka booy seet yaa ngi koy def rek yaa ngay jaamu ko dul yàlla ndax yonent bi aleyhi salaatu wa salaam waxoon na ko kenn ci ahlu kitaab yi ñenn ci ahlu kitaab ndax bañ déggee alxuraan di saxal ne ñoom dañ daan jaamu seen fóore yi ak seen labbe yi mu ne yonent bi ñun ko daawuñu leen jaamu yonent bi aleyhi salaatu wa salaam daal koy wax ne ba léegi daal leen di wax ne leen xanaa daawu leen def su leen digalee dara loo xam ne maanaam seen bànneex bakkan rek lañ ko teg waaye amuñ ci benn fenn fuñ ko teg te day doon loo xam ne yàlla da leen koo tere ñu digal leen ko ngeen def ko ñu ne waaw mu ne ko loolu day mooy tegtal ne da ngeen leen jaamu ndax su fekkee ne nit ki dem nga ba bu la santee loo xam ne yàlla da la koo tere sax nga nangu ko def su boobaa yaa ngi koy jaamu waaw kon mooy aji bind ji daal loo xam ne ku ñu bind daf koo digle te loola di loo xam ne dafay jur mooy aji bind ji loolu kenn waru ko caa topp su boobaa wala yaxilu lahu an yafala fi'lan xata ya'lama xukmallahi fii daganul ci mukallaf itam muy jëf jenn jëf loolu ne jëf jooje da caa xam la ca yàlla àtte ba noppi kon diine moom amoo droit di ci làmbatu di def lu la neex rek déedéet il faut li ngay def ci boppam da nga war a xam lan mooy àtte bi nga soog caa tàbbi jenn jëf nag waaw fi'lan la wax jenn jëf daal amoo droit di ca tàbbi di ko def te xamoo la ca yàlla àtte ba noppi wa yas'al al ulamaa wa yaqtadi bil muttabi'in li sunnati muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nit ki nag su fekkee ne daa war a jàng loolu sax mooy yoon da ngaa war a jàng léegi nag ci biir jàng mi nag boo jàngee am na loo xam ne mën naa am xamu ko bëgg nga koo def te xamoo ni ñu koy defee wala xamoo luy àtte ba su boobaa laajal ña nga xam ne ñooy borom xam-xam ne ñu ubbee la nga jëf waaw sëñ Musaa Ka wax na ne man ku xamul laajul ko xam xaw ma wala yem nit ki xëy na njàngam soriwut wala boo xëy na jàngut sax li yell mooy daa war a jàng waaye boo jàngut nga bëgg a def dara ci diine laajal fekkal borom xam-xam bu maandu boo xam ne du wax ci bànneex bakkanam nga laaj ko mu tontu la nga jëfe bu fekkee da ngay roy itam nee na royal ñi nga xam ne dañuy topp sunnas yonent bi alayhi salaatu wasalaam sunnas muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon ñooñu ngay roy booy laajal borom xam-xam yi booy royal ñi nga xam ne dañoo topp sunnas yonent bi alayhi salaatu wasalaam allazina yadulluuna ala taati llah wa yuxaziruuna min ittibaaci sheytaan toppal ñi nga xam ne ñoom dañuy tegtal nit ñi topp yàlla waaw dañ leen di joxañ yàlla di leen joxañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñooñu ngay roy waaw ñi nga xam dañuy digle ak a tegtale topp yàlla tey wattandikuloo nit ñi li nga xam ne moom mooy topp seytaan yi boo demee bay royal ñooñu waaye booy laajal borom xam-xam mi ngi kon mi ngi noonu wa yas'al al ulamaa wa yaqtadiya bil muttabi'in li sunnati muhammadin sallallahu alayhi wa sallam allazina yadulluuna ala taati llahi wa yuxassiruuna min ittibaaci sheytaan kon loolu mooy dars bi in uridu illa al islaaha ma stata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu